Cheikh Abdoul Khadir Mbacké nag mooy ñeenteelu xalifa Cheikhul Khadim ci diggante boo xam ne bu gàtt la waaye taxawaay bu rëy boroom dund gu fees dell moom Cheikh Abdoul Khadir mu ngi feeñe ci Daaru Alimul Xabiir moom la ñuy wax ndaam fi la feeñe moom Cheikh Abdoul Khadir moom it di sori 1914 ndax lim magante Cheikh Abdoul Ahad bariwul moom it way juróom wu sell wa mooy soxna Aminata Bousso soxna Aminata Kanni Bousso moom it di mbokkam ndax doomi Serigne Bousso be ma nga xam ne mooy lépp mu nekk koo xam ne it moom Cheikh Abdoul Khadir ku am tawféex la moom ci feeñu jamonoom ndax bi mu feeñee sëñ baa ngi njëriñ sëñ bi ci boppam moo wax maam Thierno ngir ba mu koy tuddi mu yeexal ab doxam ndax bu dem ba muy dellu si koo fi gis ak kum gis yàlla jégal ko kon moom njëgalu yàlla la indaale jamono moom Cheikh Abdoul Khadir mu di koo xam ne it jëmmi sëriñ bi moo ko dalal jàng moo bind ci alliwaam dalal ko jàng joxaat ko sëñ daam jàngal ko sëñ bi wooluwaat na ko it mu ñëw bis mu laaj ko foo toll mu ne ko sóoratul xajj sëñ bi ne ko loolu de kiimaan la ndax maa ngi la woo ci sul xajja nga toll ci sóoratul xajj kon day mel ni loolu it ay mbir la sëñ bi joxaat na ko ndigal mu ñëwaat sëñ daam jóge faat demaat Gédé sëñ Mbacké Bousso mu nekk koo xam ne it ku ko xam ne dafa nekkoon nituk sunna koo xam ne ak nituk istixaama koo xam ne màndargam sëñ Tuubaa rek la lay woon mu Cheikh Abdoul Khadir ci njaxlaf gi ak doxiidu sëriñ bi ak jikko yi ba mu nekkee Gédé it daawul jullee mukk farata ci këram saa yu julli ma saa jóge day jógee ci kër ga wut si ci jàkka ji ñu ne dañuy màggali ñaari rakk yu mu fi julli woon am na ñoo xam ne tey jii julliwuñ suba te moo ne ñaari rakk yu Sëñ Tuubaa julli woon dara moo leen tax a jóg am na ñoo xam ne ajjuma fa la leen di fekk te duñ xënti woo jenn jumaa ju fa nekk ngir ñu war caa julli ci ndax dañ naan jumaay nangam la moo ne Sëñ Tuubaa amalutoon jaamu yàlla espace waxuma laa koy moom jàkk sàngam dëkk boobu ñu koy defee am na fa kuñ daan wax ku sant Jaxate yàlla na ko yàlla yërëm daa julli ci jàkk ba génn foofa yëf yi xew woon rek ñu xool ko xàmmee ko borom xam-xam la woon bu daan jàngale ñu ne ko ndeke yow da nga julli ci jàkkay turu Tijaan mooy leen fi jàkkay Tijaan la ñu ne waaw mu ne su ma xamoon du ma ci julli su ma ko xamoon du ma ci julli kët ñu ne ko ñun koy xam nga ne xam nga mu ne damaa defoon na jàkkay yàlla la man soxlawuma jàkkay Tijaan toog ba mu neex la rek nga ne allahumma salli ala muhammadin wa sallim nee na ni muy fare bàkkaar moo raw ni ndox mu sedd di faye sawara donte ndox yëpp mën a fay sawara waaye ndox mu sedd ni muy fayee sawara dañ ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa xol di ko dund te mooy topp fa mu joxoñoon moo gën fuuf fab jaasi caw te fekk yaa ngi ci jihaad fi sabilillah bokk yi loolu yomb na safaru bamsasin junnatun ñi ngi koy jànga ka jàngaat di ko daajin wu neex wu nekk waaye ak a neexoon ñu xam li muy tekki ndax safaru bamsasin junnatun buñ duggut ci yaatal bu bari dañ naan ba ko sëñ bi bindeek léegi yaari at a ko manqué téeméeri at yaari at a ko manqué téeméeri juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñett saxaxta li rabbal bariyati l badan adhabta qablu man xalaw nii bi dadan yàlla yow mii di bind yow mi borom bindeef yépp yow laa bàyyee woon sama bopp du ma naan ay doom du ma naan saafara du ma takk dara maa ngi nii nag kojjooral dara du ma laal man kay maanaan seetalee ma diw ba xam nu mu fanaane soo mënta dem waaye kenn mësu ko wax faagi mooy fadaytani rabbi bi sirrin wa alan zaxzaxta anni idaaka bi walan jooju mooy lan yusibana illa ma kataba allah lana huwa mawlana wa ala allahi falyatawakkali almuminuun fadaytani rabbi sirrin wa alan zaxzaxta anni idaaka bi walan raage mooy rafaata ma zahara li ma batan minni munawwiran bi fadli laatan barakta li fi man jala wa masakan wa zahiri wa batini fika sakan ملكتني ما اخترت لي هذا الزمان وكنت لي بالانتهاء بالأمل سقيتني ماء بغيبك اقترا سفرت جملة قلاتي بقرا شهدت لي بما كفاني المحن يا من لفلك بفيدك شحن جددت لي سرا نفى ذوي الفطن بخلفاء منهم ليس الخطن
نفعتني بذي الفروض والسنن والصحب والأملاك عظمت المنن نبهتني أذهبت عني الحزن يا من له من انتهى ما الاتزن loolu nag moo waral harabat al-ida bi man rabbi laan li gayri durri wa aduwi lam yuan firsi an al-amradi sihhati al-badan wa daa rabbi muxrijiya biddadan daal di koy tënk ila jannati lati wa'ida al-muttaqun lii ba faw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides di ko ñaanal di ñaanal njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp. di nuyu Serigne Mamor Mbacké Serigne Mouhamadou Mourtala di nuyu baax Serigne Takko Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala noo ngi ziare Serigne Cheikh Mbacké xalifa Serigne Abdou Khadar Mbacké ak mboolem njabootu Cheikh Abdou Khadar Mbacké. mbokk ñu dellusiwaat ak yéen ci seen rajo UCAB FM 103.5 kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam ci kaddu ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall mu jàkkaarloog ci studio bi Serigne Abdou Khadar Diop ñu fas yéene waxtaane Serigne Abdou Khadar Mbacké nuyoo beeg ziar bi nag bu ñu jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Saer Mbaye day mel ne nuyu nañu ñëpp Serigne Abdou Khadar ma bàyyi la nga nuyoo njëkk ñu ñëw. ci waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk julli yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ak fu ñu mën a nekk ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di leen nuyoo fii ci rajo bi nga xam ne UCAB FM ñu ñëw fi ci ndigalul Serigne Sidi Mbacké am Serigne Abdou Khadar mi nga xam ne mooy jëwriñu màggal gi waaye ñëw fi ci ndigalu Serigne Saliou Mbacké am Serigne Maodo Serigne Abdou Khadar mi nga xam ne moo jiite commission communication bi nga xam ne moo aju ci màggal gi ak ci turu sunu jëwriñ Serigne Abdou Khadar Dia. Sëñ Abdou Lahad kon ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu mboolem auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu di fas yéene waxtaane kon jàmbaar ji nga xam ne mooy Cheikh Abdou Khadar Mbacké ibn Cheikh al Khadim ngir waajtaayu bisam bii nga xam ne lañ jublu mooy talaata bi ñu jëm tolloog le 9 ci weer wi ñu nekk ñu ñaan suñu borom lépp lu ñu fi wax yàlla nañ ko dégg te jariñoo ko waaye itam bis ba ñu àgg jàmm te dundal ko ni mu ko bëggee dëppoog na nga xam ne it noonu la ko sëriñ bi santaane te ñu làq ci ngërëm kon Sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay déglu ci kàddu gi incha allah. jërëjëf Serigne Abdou Khadar Diop comme day mel ne wax nga li tax rek jotaay bi am mooy bisub Sëñ Abdou Khadar Mbacké la ñu dëgmal jëmm jooju ñu dëgmal nag muy Sëñ Abdou Khadar Mbacké su ma bëggoon a xamal mooy kan tey loo may wax. jërëjëf Sëñ Abdou Lahad Sëñ Abdou Khadar buñ ko bëggee xamle dana yomb lool ndax buñ ne kuy waajuramu góor ñu ne Serigne Touba radiyallahu anhu loolu doy na sëkk ñu xam ne kon kii ñuy waxtaane ku mat a waxtaane la kii ñuy waxtaane ku yàlla tànnal ay waajur yu baax la ndax li Serigne Modou Bousso moom Serigne Mbacké Bousso waxoon ne njabootu Serigne Touba gépp dañoo mel ni ay biddiw koo ci dajeel rek day mel ni mooy sangub jamono mooy sangub gaa yu baax yëpp fahumu kan nujuumi man talqa minhum xiltahu kaana sayyid al axyaari kon loolu rek doy na sëkk ñu xam ne kii ñuy waxtaane bu ñu nee doomi Serigne Touba la loolu doy na sëkk tegtal ci kii ñu waxtaane mooy kan ndax yàlla tànnal na ko waajur yu baax te ko ne xam na ne waajur yu baax ndimbal la loo xam dana dimbali ab jaam ci mu mën a dog yoon wa loolu may na koo jànge ci waxi Serigne Baye Jaxate ji moo waxoon Sëñ Abdou Lahad ne ko faxal te raw am nga ab yóbbal fax ak raw a des te baax yi bokkat yi ab yóbbal na yitte ji sar kon day mel ni mbokk yu baax moom bu la ko yàlla tànnalee wutal na la jumtuwaay buy tax nga mën a dem donte nag bu loolu amee te doxoo it du jariñ lu bari loolu moo waral nit ki bu amee mbokk yu baax it du tee muy góorgóorlu fexe ba jëf nag jëfi boppam ndax loolu dana tax du tardé waaye bu fekkee dafa doyloo mbokkam yu baax ba jëfut loolu mën naa doon gàllankoor ci moom Sëñ Abdou Khadar nag daa xamoon loolu moo tax bi amee mbokk yu baax ba noppi teewul mu jëf joo xam ne bu ñuy tudd dañuy mën a xam lii kat ñi ñooy mbokkam yu baax waaye lii mooy jëfam ju baax loolu it luñ mën a jàngale ci Sëñ Abdou Khadar mooy kon yàlla tànnal na ko waajur yu baax te mooy askan wi nga xam ne ci la bàyyi ko muy Mbacké ak Mbusoobe te ku ne xam na ne Mbacké ak Mbusoobe moom lañ xamoon ci ñoom naka jekk mooy xam-xam ak diine ak ngor ak jaamu sunu borom tabaaraka wa taala waajuram mu góor kon mooy Cheikhul Khadim mi nga xam ne ganiyun ani taarif mooy ñëpp xam nañ ko ci askanam waaye itam nag ci jëfam ci liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéeyal na ko lislaam ba ñëpp di ko jariñoo fu ñu mën a nekk ni ko noonu itam waajur mu jigéen it tànneef la ci tànneef yi muy soxna Aminta
Kanni Buso soxna Aminta Buso mooy waajuram wu jigéen moom mi nga xam ne ni mu sëñ Abdul Xaadir ni mu doone doomi noonu nii la soxna Aminta Kanni Buso moom itam nekk kenn ci njabootu Cheikhul Khadim di mbokk moo xam ne mu ko jege la lool ci jaxasoo moom ci fànn yëpp loolu li ñu koy xamee mooy soxna Aminta Buso kan moo ko jur ñu ne soxna Kanni Mbàkke soxna Kanni kan moo ko jur sëriñ Mor Jee Ibrahima Awa Ñang maam maaram te ko ne xam ne ne Cheikhul Khadim maam maaram ay maamam kon soxna Aminta Buso mii day sët ci maam maaram niñ ko leeral léegi ci ak mbokk waaye itam kon mu bokk ak Serigne Touba moom Serigne Abdul Khadir Serigne Touba day baayam di maamam di nijaayam fànn goo xool rek da nga gis ne Serigne bi ni mu doone waajuram noonu doone mbokkam ci fànn yëpp ñu bokk na ci néeg bu ñuy wax néegub dëngeej nag néeg boo xam ne néeg bu ràññi ko la ci ak mbaax ci mbaax néeg bu ràññi ko la ci diine néeg bu ràññi ko la ci xam-xam moom Serigne Abdul Khadir foofee la bokk kon yàlla tànnal na ko ay waajur yu baax waaye ni nga ko tànnale waajur yu baax la ko tànnale it feeñu maanaam zarfu zaman ak zarful makaan lu ci ne tànnal nag ko mooy jamono ji ko yàlla feeñal jamono ju ràññiku la waaye itam barab bi mu feeñee it barab bu ràññiku la yàlla nag su nammalee ab jaam aw yiw dana ko tànnal ay tànn yu baree bari yu tax ñu xam ne yàlla waajal na ko si Abdul Xaadir nag am na loolu jan jamono la feeñ mooy guddik àjjuma mooy guddi gën ci guddi yi laylatul jumaati la feeñ jamono ci weeru muharram di weer bi nga xam ne it weeru barkeel la weeru màgg la ndax doy na sëkk barke doy na sëkk worma doy na sëkk daraja moo njëkk ci ati jullit ñi nga xam ne bi saxaaba yi tànn yan weer lañ war a tànn ngir di ca def seeni takk-takk wan weer lañ war a jiital gëstu nañ ca lu yaatoo yaatu waaye weer yu mujj dëppoo mooy weer wi nga xam ne mooy weeru tamxarit kon loolu jox na ko war mu baax a baax kon ajjuma guddik ajjuma ñetti fan ci weeru tamxarit ci la feeñ jamono waaye itam nag yàlla tànnal ko barab bi mu ko feeñee barab ban la feeñe mooy fii ñu nekk tey jii di wax muy daarul alimil xabir gën a siiwee ci ndaam daarul alimil xabir nga xool tur bi ko sëriñ bi tuddee muy këru yàlla mi aji xam waaye yàlla mi xam ne ko dañ kumpale ci lépp di kër goo xam ne yàlla sëriñ Tuubaa bi koy sanc da koo sanc ngir xam-xam daal fi sëñ Daam Abdourahmane mooy jàngale kon kërug jàngukaay gi nga xam ne mooy daarul alimil xabir fi la yàlla dogal sëriñ Abdul Xaadir feeñe fi jamono kon ñu tànnal ko itam nag tànnuwaay bu mat sëkk ci tànnuwaay yi te mooy ban barab la feeñ jamono kon loolu itam ba tey ci tànn yi la bokk muy wan weer la feeñ jamono waaye ban barab la feeñ jamono ak waajuram yi nga xam ne ci la feeñ jamono mu feeñ jamono indaale ngëneel loo xam ne it wax dëgg yàlla samay nopp déggaatagut ngëneel lu mel noonu mooy li Sëriñ Tuubaa waxoon sëñ maam Ceerno Ibrahima Faat bi mu koy joxu tur sëñ baa ngi njaareem booba waaye da ko wax ne ko demal jox aw tur waaye na nga xam ne kat ba ngay dem ba ngay dellu si koo fi dajal jéggal ko loolu nag wax dëgg yàlla sëñ Abdou defe naa nopp dégg na lu ne waaye dégg lu mel noonu yombut kon day wane rek jagle gi nga xam ne am na ko ci boromam njëkk muy feeñ jamono bi mu feeñ jamono yi indaale jagle googu loolu it day doon loo xam ne dana tax ñu xam kii ñuy waajal bisam jan daraja la am te mooy ko xam bi mu feeñee jamono rek la indaale ngëneelul ki koy jox aw tur kum day ñu jéggal ko ba ñuy wax ne maam Thierno Ibrahima ngir yéene ñëpp aw yiw am na ñaari weer diggante Njaaréem Tuuba ci dem gi ak dellu gi ngir rek bëggoon ña koy gis bari ba njéggal gi yaatu loolu kon bokk na ci li nga xam ne mënees na koo jàngee ci ak dund ak feeñ jamonoom muy ngëneel loolu nga xam ne mun indaale sëriñ bi tudde ko it tur woo xam ne mooy Abdul Xaadir kan la ko sëriñ bi tudde nag wuute am na ci waaye taarix moo baaxoo noonu ndax am nañu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko tudde ndax sëriñ Tuubaa mi ngi lim turi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu limaale ci Abdul Xaadir ci benn ci ay téeréem muy wane ne kon sëriñ Abdul Xaadir la ko tudde loolu am nañu jàpp loolu ndax ni sëriñ Tuubaa baaxoo woon nga xam ne day jël njabootam gépp tudde leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu am nañu ko jàpp waaye itam am na ñu wax ne mi ngi ko tuddee sëñ Abdul Xaadir Jaylaani Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani loolu it bari na ñu ko jàpp te am na ay tegtal itam nag am na ay tegtal yu koy wane tur woowu nag bu ñu xoolee ku mel ni Cheikh Mahamadul Fadil ibnu Cheikh Abdul Ahad ibnu Cheikh Souhaïbou dafa bind ab téere bu jëm ci Cheikh Abdul Xaadir ci biir téere boobu ñu ciy leeral na ci loolu mi ngi tudde téere bi xudwatul muridina as-sadiqin wa gussatul maridin alfasiqin muy royteefu murid yi nga xam ne ñoo dëggal waaye nag fot la goo xam ne lu diis te metti la te naqari lool koo xam ne ab kàccoor la waaye koo xam ne ku fetteeru la loolu mi ngi ciy junj ne Sëñ Abdul Xaadir yàlla da ko binde noo xam ne ku baax da nga ko bëgg moo tax Sëñ Abdul Xaadir Sëñ Musaa Sëñ Abdul Xaadir day wax ne Sëñ Abdul Xaadir
ay soppe la ëpp ci ay taalibe ay soppe la ëpp ci ay taalibe li ko waral mooy ni ko yàlla bindee ku baax da nga koy bëgg mi ngi wax ne sax daa mel ne Seydina Ali karama la waccaw ni ko yàlla mayee moom itam nga xam ne kuy sa lislaam wér da nga ko bëgg waaye ku sa lislaam wér da nga ko noonu si Abdul Xaadir noonu la mel ku baax da nga ko bëgg ku ko noonu ku nekk nag day ku baaxut loolu la tuddee téere bi ci biir téere boobu bi mu ciy leeral kan lañ ko tuddee taxaw na ci lool ci loolu mooy si Abdul Xaadir Jaylaani lañ ko tuddee loolu la njëkkoon a jàpp xëy na ci ak njëlbeenam ndax tegtal yi ma la wax ne am na ca ndax bari nañu jàpp ne sax sëriñ bi ci boppam saxal na ko ci ay waxam moom sëñ Abdul Xaadir waaye taarix nag moo baaxoo noonu waaye nag ci yeneen gëstu yi ñu gisaat it sëñ Fallou moom delluwaat na ci wax ne day mel ni maam Abdul Xaadir mi mu ko tuddee mooy maam Abdul Xaadir mi nga xam ne maam Balla Aïcha moo ko jur maam Abdul Xaadir Mbàkke moom la ñu xam loolu it tegtal bi mu ci am mooy sëñ Abdul Xaadir moo ko wax ndax ku ñu wax sëriñ Soxay bu Koso waajuram daa tudd sëñ Abdul Xaadir ñu miin ko sëñ Abdou Fari sëñ Soxay bu Koso moomu dafa amam tudd ñëw ci sëñ Abdul Xaadir di ko wax bi ko sëriñ bi ne koo ko tuddee mu ne ko sama baay laa ko tuddee Cheikh Abdou la ko tuddee mooy Cheikh Abdul Xaadir sëñ Abdul Xaadir ne ko yow de maag sa baay ak sëñ Abdou Jaddu yooli ñoo bokk ñu tuddee maam Abdul Xaadir la ñu tuddee kon loolu moo waral bu ñii ne Abdul Xaadir Jaylaan lañ ko tuddee ñii ne maam Abdul Xaadir lañ ko tuddee ñii ne sax yonent lañ ko tuddee loolu taarix baaxoo na koo def waaye kon day mel sëñ Fallou mii may waxtaane daal may wax ne moo bind téere bi li mu jàpp moom mooy li gën a wér mooy lii ci li mu jàpp ndax tegtal yooyu moo ci am ak yeneen yu koy firndeel yoo xam ne sëñ Abdul Xaadir dégg nañ ba tàyyi mu wax ne maam Abdul Xaadir lañ ma tuddee su ko defee kon tur yi loolu lañ ciy taxaw bi mu feeñee jamono ci waajur yu baax barab bu baax loolu lépp ko doy la woon du doy ndax loolu lépp baax na waaye doyul la tax doy loo ko nag mooy dafa jàngi mooy dafa dem nag gëstu jàng xam-xam ba xam la mu war a xam ndax sëñ Abdou Lahad nit ki lu mën a xam te xamut te jàngul ba xam li mu war a xam day des ndax nit ki faaw mu jàng ba xam diggam ak boromam nan la ko war a jaamoo sëñ Abdul Xaadir nag moo tax bi mu tollee ci tollee ci war a am jàng Sëriñ Tuubaa dafa woolu da ko yónnee woolu ko sëñ Abdourahmane boole kook ndaw am na ku ñuy wax sëñ Maxtaar Sorong moom la ko booleel mu yóbbu ko njaareem bi mu koy yóbbu it dañ ko wax ne ko bu mu dox aw naaj maanaam nay dox guddi saabu guddi gi jeexee mu dallu ba jant bi sowaat mu jógaat loolu nag sëñ bi xam nañ jullu bi mu àggee sëriñ bi moo ko dalalal boppam alxuraan bi mu ko dalalee ba noppi yebal ko mu ñëwaat fii Daaru Halim Xabiir gi ñu nekk nga xam ne soxna Aminta Bousso mi waajuram fi la nekkoon moom fi la feeñee jamono wax naa ko léegi mu ñëwaat fii nag ci Daaru Halim Xabiir bi mu fi ñëwee di jàng ci sëñ Abdourahmane ba tey njàng mi it bi mu fi bàyyi ko fan la toll ba tey woote nañ ci am nañu ne àgg na ba suuratul xajji am nañu saxal loolu am ñu ne bi mu fi jóge àllu la fi jële dem ci sëñ Birahim Ndiaye ala kulli xaal lu mu ci maa doon jàng na ci sëñ Abdourahmane waaye mi ngi àggalee alxuraan nag ci ku ñuy wax sëñ Birahim Ndiaye mi nga xam ne kenn la ci ay bokkam yoo xam ne ci askan wi ñu bokk ci maam Maram ñoo ko bokk sëñ Birahim Ndiaye moomee moo ko jàngal alxuraan ba mokkal ko bind ñaari kaamil kon alxuraan moom sëñ Abdul Xaadir jàng na ko mokkal ko bind ci ñaari kaamil bi mu noppee it sëñ Mbàkke Buso jàngal ko xam-xam sëñ Mbàkke Buso nag ku ne xam na ne mooy muftil balad waaye niñ ko xamee borom xam-xam la boo xam ne bu ràññi ko la ci réew mépp di ko xam ne xam-xam kenn sikki sàkkawu ko moo ko jàngal xam-xam ba mu géeju ca lool waaye itam mu jàng li ñuy wax tafsirul quran jànge koy ci sëriñ jànge tafsirul quran ci sëriñ ma dem bi nekkoon njaareem nga xam ne loolu lépp day tegtale xam-xam sëñ Abdul Xaadir ndax kat wolof yi dañuy wax ne diw am na xam-xam kan moo koy seere mooy borom xam-xam yi kon borom xam-xam yëpp maase nañ seere ne sëñ Abdul Xaadir ku am xam-xam la ndax da koo jànge fi ñu ko war a jànge loolu moo waral mu am ko bi nga xamee ne jàng na xam-xam kon ba xam li mu war a xam yàlla moom suñu borom tabaaraka wa taala li bëgg mooy jaam bi na jàng ba xam ko boo ko xamee mu jaamu ko taarifuuni qabla an ta'buduuni fa in lam taarifuuni fa kayfa ta'buduuni maa da ngeen may xam njëkk ngeen may jaamu su ngeen a xamul ngeen may jaamoo moom sëñ Abdul Xaadir yi moom jàng na ba xam li mu war a xam lépp moom jàng na ba xam li mu war a xam lépp lu ko dese nag kon mooy jëfe li mu xam jëfe googu nag moo ko indil jikkoom yu màgg yu tedd yi nga xam ne moom lañ xam ci moom te moo tax ñu koy waxtaan itam nag mooy roy ko ci jikkoom yooyu sëñ Abdul Xaadir jàng na ba xam li mu war a xam lépp waaye duñ fàttee wax ne waajuram wu jigéen fàggul na ko it kon jigéen ñu bàyyi xel ne li ñuy wax liggéeyum ndey lu wér wér la te mooy coono bi nga xam ne waajur wu jigéen da koy sonn ci biir kër borom këram ngir fàggule ko ay doomam loolu jigéen na ko bàyyi xel mooy wolof yi dañ koy léeb sëy moom bànneex ak naqar la saa bu soxna ñëwee jël bànneex ba na xam ne naqar wa doom ba jaa koy jël waaye saa bu jigéen ñëwee jël mboolem la nga xam ne mooy naqar wa na bëgg te xam ne doom bànneex loolu lay dund loolu sëñ Abdoulaye ko amuk seet da nga ko seetlu ci nit ñi da nga gis ko noppali ci àdduna lool waaye bu ñu la waxee li waajur bu jigéen daj da nga naan déedéet
waaye da nga gis koo xam ne nag ku sonn ci adduna la waaye buñ la waxee fa waajuram jigéen jaar da ngay xam ne waajuram jigéen moo ko teg li ko dal kon jigéen na xam ne day fàggul doomam Sëriñ Abdul Xaadir nag waajuram bu jigéen soxna Aminta da koo fàggul ndax ñi ngi wax ne sëriñ bi mas na koo defar loo cere joo xam ne ju jàmp la jum ko war defaral joo xam ne sëriñ bi pepp la ko jox ne ko na ko defar muy cere te ne ko it na fexe ba mu sotti léegi muy lu war a gaaw bi nga xamee ne mi ngi koy defar te booba la xewoon mooy da nga koy jël soq ko ci gën boo noppee maanaam dëmbal ko sa bopp ba mu nekk ak wal ci gën muy soqi gën ak wale gën bi nga xamee mi ngi ci liggéey boobu yàlla dogal asamaan si taw fi muy tawee moom soxna Aminta Bousso mu xam ne su bàyyee gën gi fii dem dugg ca biir du lu muure gën gi dugub ji mën naa tooy te bu tooyee la ci suñ bëgg du ko ci am ci bis boobu nee soxna Aminta Bousso daa jël jëmmam tëdd ci gën gi moom daa tëdd ci gën gi ngir bañ gën gi tooy taw bi wàcce kawam ba sëriñ bi fekk ko fa sax nag Aminta loo def nii mu ne ko li ma doon liggéey loolu laay bañ mu laatu sëriñ bi nag liñ fi wut di yaa ngi koy waxaale liñ fi wut yaa ngi xoolal jëf jooju ni mu rëy waaye ci waxaale la toll soxna Aminta nag dañul ci jëf jooju ba làq lii mu làq tey ci ngërëmul sëriñ bi waaye itam nag yàlla fayee ko njaboot goo xam ne gu baax la te mooy Cheikh Abdoul Khadir loolu itam mën nañ koo jàng jigéen ñi mën nañ koo jàng soxna Aminta Bousso mi waajur Cheikh Abdoul Khadir niki noonu itam ñu xam ne nit ki lépp lu muy wut di ko wutal doomam su ko doomam amee ndam la du ko mooy soxna Aminta Bousso moom ku tudd Cheikh Abdoul Khadir ba léegi tudd ko ndax jëf jim jëf ndax jigéen moom saa bu doom fàggoo ba am rek saa buñ ko tuddee danañ xool kan mooy ndayam kan mooy waajur mu jigéen loolu moo tax Sëriñ Abdul Xaadir kon mel nii mu mel ci mbaaxam gi waaye itam ci sellam gi mbaax gi nag Sëriñ Abdul Xaadir da koo yor ci ak ndawam maanaam da koo màggaale ndax nee ñu Sëriñ Mbàkke Buso kat ràññe woon na ko lool ci sàppees jàkka ja te booba ci tuut tànk la ak at yu néew ci la toll waaye mu doon ko teel a bëgg ak mbaax doon ko teel a bëgg jàkka te loolu it daa bokk ci màndargay ki nar a texe ëllëg te mooy ki nga xam ne daa ndaw li nga xam daa bëgg ak jaamu yàlla ràññe ko ca ba nga xam ne xaarut ba doon mag door koo def Sëriñ Abdul Xaadir deful loolu waaye ak mbaaxam da ko màggaale ñi ko xam ñëpp xamaale ko rawat na Sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne mooy nijaayam waaye itam yar ko itam nag Sëriñ Mbàkke Buso it ràññee woon ko lool waaye itam nag yéemoon ko lool ci nuru gum nuru Sëriñ Tuuba nuru gum nuru Seexul Xadim lool ci ay doxalinam ak ay jëfam loolu Sëriñ Mbàkke Buso ràññee woon na ko ci lool mu ko mel ni kon Sëriñ Abdul Xaadir li ñu la waxoon ne la doy loo wut aw askanam loolu mi ngi sukkandiku ci wax Sëriñ Bay Jaxate ji mu wax ne Sëriñ Bay Jaxate daa wax ne bàyyil sa baay ak sa ndey ak seeni jëf te fexee jëf-jëf ju gën seeni jëf yow bay faloo ko fale bàyyil sa baay yak sa ndey ak seeni jëf te fexee jëf-jëf ju gën seeni jëf yow bay faloo ko fale kon sa ndey ak sa baay lu ñu baax bàyyi fa seeni jëf la fal yow ak looy fale ka tekki moo di ka baayam ak ndeyam di ndamoo nekkay ndamoo ndeyam ak baayam du tekki file kon ki tekki dëgg mooy ko xam ne baayam ak ndeyam ñoo koy ndamoo waaye ki nga xam ne daan sama yaay kooku du tekki dara kon loolu itam moom Sëriñ Abdul Xaadir xamoon na ko bi mu jàngee ba noppi nag lim njëkkaa di xam te di ko jëfe mooy wéetal borom tabaaraka wa taala ndax wa afdalu ulum bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaq Cheikhul Xadim nee na xam-xam bi gën ci xam yi te kenn wutewu ci mooy xam-xamu tawxiid mooy xam nan ngay wéetale sa borom tabaaraka wa taala moo tax Sëriñ Abdul Xaadir daa gëmoon borom lool wéetal ko lool sori lépp lu xeetoog bokkaale ak lu koy nduru ba am na ko mas a toog fi moom ne bu soobee Serigne Touba mu ne ko déedéet bu soobee yàlla la ñuy wax te koo kilifa la gu ràññe ko bu soobee yàlla la ñuy wax loolu mi ngi koy jàngal ne ko yàlla dafa wéet ci nguuram gi kenn du ko jaawale kenn wa ma tashaa'una illa an yasha Allah rabbul alamin maanaam nit ki dara du mënu koo soob ba am lu dul day soob yàlla kon Serigne Abdul Xaadir bëgg na ko wax ne ko ay teggin mooy booy wax neel bu soobee yàlla am na ko mas a toog fi moom ne Serigne bi yàlla la Serigne Touba lay wax Sëriñ Abdul Xaadir ko déedéet jàmbu yàlla gërëm la jàmbu borom gërëm loolu it ay teggin la mooy nga xam ne Sëriñ Tuuba ak daraja joo ko mën a jox jàppal na jaamub yàlla bu mu gërëm la te loolu gënal itam nag ndax lu mu mën a wax ci ay waxam yaqulu abdullahi lay wax yaqulu abdullahi kii wax mooy kan jaamub yàlla léeg-léeg mu ne sax qaala al faqiru ibnu habib ahmadu rabbal wara maanaam kii wax ku xeebu la ku doye di la ku aajowoo jëm ci borom la kon yooyu yëpp day tekki ne Sëriñ Abdul Xaadir moom bëggoon na nit ki xam fa muy teg borom tabaaraka wa taala ba du ko jaawaleeg kenn du ko jaawaleeg lenn itam nit ki noonu itam ci ay wax itam daan wax saa borom di wax sama borom loolu lépp ngir rek fonk borom tabaaraka wa taala ak nangu gum ko nangul njaam gi nga xam ne moom la doon ci moom
waaye nag amoon na jikko yi wakkiirlu ci boroomam doyloo ko lool ba àgg ci dayo ba daana wax ne jaamu yàlla day maanaam ñaan day ak jaamu yàlla ñaan ndax yàlla moo ne ud'uuni astajib lakum dellu waxaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wa idhaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qariib ujiibu da'wata daa'i izaa da'aan kon yàlla moo bëgg ñu koy ñaan kon ak jaamu yàlla la waaye Sëñ Abdul Xaadir day wax ne jaamu yàlla maanaam ñaan bu nekkutoon jaamu yàlla it man danaay ñaan ndax kat damaa doyloo sama borom rek laa doyloo wu kenn ku dul moom loolu bokk na ci ay jikkoom waaye bokk na ci li yéeme lool mooy li mu wax ne moom Sëñ Abdul Xaadir li mu wax ne ba ma amee fanweeri at ak léegi day sama borom lu mu dogal neex na ma loolu wax ju rëy la ba ma amee fanweeri at ak léegi day lu sama borom dogal neex na ma mooy ne kon la jiitu fanweeri at mën nañoo wax ne ati ndaw dana ci am ba nga xam ne xëy na ràññee yooyu yëpp doo ko def waaye àgg ci fanweeri at ba nga xam ne xàmmee ràññee lool nee na lu sama borom dogalati neex na ma loolu nag wax ju mën naa nur lu weef waaye lu diis la lu sama borom dogal neex na mooy lan mooy amatoo looy jàmbat ci sa borom bu tàngee doo fi nekk na jamono ji tàng na di ko jàmbat bu sedd nga jamono ji sedd na di ko jàmbat lu am rek da nga naan sama borom ko dogal mu neex la amul looy jàmbatati Sëñ Abdul Xaadir ay fanweeri at nee na ba ni mu fi bàyyi ko amatul lu yàlla dogal lu dul ne da koy neex te it loolu daa bokk ci maqaamaatul yaqiin ni ñu ko limee woon maqaamaatul yaqiin xawfun raja sabrun suhdun tawbatun tawakkulun ridan mahabba ridan jooju nag moo jafe lool mooy lu yàlla def maanaam du yam ci nangu ko waaye dalay neex sax yow nga xam ne li yàlla dogal nga xam ne bu tàngoon jër yow tàngoor dalay neex kon doo bokk ñu koy jàmbat bu seddoon it sedd dalay neex doo ko jàmbat Sëñ Abdul Xaadir na maqaamoo la àggoon loolu nag maqaama la kon Sëñ Abdul Xaadir àggoon na ci dayob maqaamatul yaqiin te mooy wóolu boroomam gëm ko waaye itam lépp lu mu dogal mu neex ko doon koo xam ne itam amutoon len lu daan dox diggam ak boroomam ci lam seq ak moom nga xam ne su ko waree jaamu amul lenn lu war dox diggam ak jaamu googu lu mbir yi xat-xat àq ji amel boroom da ko daan jox ndax daan wax ne sa boroom daa am ci wàq sa jëmm am ci wàq sa njaboot am ci wàq nit ñi am ci wàq te ku ci nekk war nga ko jox àqam te doo tooñ keneen loolu moo war nag li mu war a seq ak boroom bu jotee it kenn mënut a dox diggam ak boroom kenn mënut a dox diggam ak loolu moo tax ñi ko xam ne bu ñu masaa noddu day mel ne xamatul kenn maanaam bu jógee bay dem jàkk jam ku taxaw ci kanam moytul fel la ngir rek xam na ne àqi boroom daa jot kon du jaawale àqi boroomam ak àqi jàmbur yi daana wax ne itam bëgg lu neex nit du ma tax a def lu yàlla taxul bëgg lu neex nit du ma tax a def lu yàlla taxul loolu it lu jafe-jafe la ndax léeg-léeg nga rus nit ba tax nga def loo xam ne wóor na li doo ci am sa ngërëm borom te loolu Sëñ Tuubaa da koo tere bu ñu demee ci Al-Jawhar Nafis danañ fekk muy wax ne wala lahu talabu ridwanil wara bi suxti zil jalali baari il bara wallahu wa rasulu ajdaru bi an yurdi jamiu muminin fi zaman ba wax ne sax waqad ata fi qawli ahmad al makin junj addi ba la taata lil maxluq fi mahsiyati al xaaliq maanaam dëgganul ci ab jaam muy topp ku ñu bind ci loo xam da cay may ki ko bind Sëñ Abdul Xaadir nag moom loolu yàlla mayoon na ko mooy daawul def dara loo xam ne day neex nit waaye day naqar yàlla ni ki noonu tam yàlla dimbali ko ba ponk lislaam yëpp matal na ko ndax ko ne xam ne aj na Màkka aj goo xam ne aj gu yéeme la goo xam ne wax dëgg yàlla ba muy dem ni ko sëñ Lim Jóob di wax ci way yi dañ ko yërëmoon lool jàppoon ne xëy na aj Màkka ni mettee waaye nee ñu bañ àggee dañ ko yéem ci farlu ga waaye itam ci njàmbaare ga ak yaa nga xam ne yëpp matal na ko ponk ya ba lépp mat sëkk Sëñ Abdul Xaadir daana wax ne xaw ma jàmbaar nag kuñ dimbali laa xam maanaam nit ko mën a doon sañ njàmbaar faaw ndimbal du ci mën a ñàkk ndimbal nag mi ngi tàmbalee ci yàlla waaye nit it mën na laa dimbali nag waaye nee na xaw ma jàmbaar kuñ dimbali laa xam lu mu nekk it mu sax ca doon koo xam ne itam da koo rey ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni nga xamee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu mas a nekk da cay sax te wax na ne xayrul umuri adwamuha wa in qalla li gën ci mbir yi mooy li nga ci saxal donte daa néew maa nit ki li mu nekk na ko saxal kon li baaxul ci nit mooy nekk ci mbir ëllëg nga ne ci leneen waaye mbir lu mu mën a doon na nga ca nekk te saxal ko itam ndax loolu mooy li nga xam ne mooy tax jëf ja ëpp solo itam Sëñ Abdul Xaadir bokkoon na ci ay jikkoom mu meloo woon noonu doon koo xam ne it ku bëggoon Yonent bi alayhi salaam la Yonent bi alayhi salaam ni meloon ci bëgg ko moom daa àggoon ci dayo daan ko roy ci léppam waaw daan ko roy ci léppam nga xam ne Yonent bi alayhi salaam moom da ko daan roy royin woo xam ne dafa yéem ñi nga xam ne sax xam nañ Sëñ Abdul Xaadir bëgg àggoon na ci ku ko mas a tàggu aji mag daa nag ma ko nuyul loolu nag ko ne xam ne bëgg fa la mën a yem nag ma ko nuyul waaw ku mas a tàggu aji mag mën nag ma nuyu Yonent bi alayhi salaam daan wax ne itam jaamu yàlla te teg ko ci sunna loolu la ma sëriñ bi tànnal nee na man sëriñ Tuubaa li ma tànnal mooy jaamu yàlla te teg ko ci sunna si Yonent bi alayhi salaam
niki noonu itam ku ñu wax Ibnul Xaaj daa wax ci téere bu ñu almadxal nee na bokk na ci mbir yi ñuy sañ a waxee ne wàllu yu sàngam moo gën wàllu yu sàngam maanaam wàllu yu sàngam moo gën wàllu yu sàngam nee na liñ koy sañ a waxee mooy wàllu yi gën a topp sunna kon bu kii dee wàllu yu kee di wàllu yi ka ci gën a topp sunna dañuy wax ne moo gën kee loolu Ibnul Xaaj wax na ko ci téere bi ñu wax almadxal moo tax Sëriñ Abdul Xaadir moom mën nga koo boole ci wàllu yi gën ci wàllu yi ndax sunna nga xam ne da caa saxoon dakk léppam da ko daan dëppaleeg sunna fonk ñaan yi nga xam ne moo dëppoog sunna ba def ci ab téere sax ba bind ci ab téere sax muy Hirzul Muslimin nga xam ne téere buñ mool la ba ci ni mu daan sole ay dàllam da ko daan dëppaleeg sunna ndax bot yi mu daan sol ñaare dañ ko daan solal nga xam ne da koy solal bu summee jox mu téye loolu it da ko royee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax nee ñu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Abdullah ibn Mas'ud moo daan yor ay dàllam di ko solal bu summee it mu ko daan téyel waaye Sëriñ Abdul Xaadir lu mas a wax incha allah la cay teg incha allah ñëpp xam nañ ko incha allah ku ko xam rek xam nañ ko baat boobu te it nag wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada illa an yasha allah Yonent bi alayhi salaam sax sunu borom tabaraka wa taala jàjj na ko ci loolu ne ko bul waxati dara lu dul ne da nga ne bu soobee sunu borom tabaraka wa taala loolu yi Sëriñ Abdul Xaadir ku ko xam xamee woon na ko kon doonoon koo xam ne ku sunna wala ba àgg ci day sunna loolu nag ku yër siira bu baax di nga xam liñ la wax nii Sëriñ Mbàkke Abdourahmane mii nga xam ne moo ñu jàngal ñun te ku xam Sëriñ Abdul Xaadir day wax ne Sëriñ Abdul Xaadir li gën a yéeme ci ak sunna woom mooy oto bu ci daan dugg xam nga oto niñ ko liggéeyee bu fekkee da ngaa bëgg a duggee wetu ndeyjoor maanaam wetu ndeyjoor oto boo ci bëggee duggee te ndeyjoor dafa bokk ci sunna maanaam lépp nga di ca ndeyjoor loolu dafa bokk ci sunna Sëriñ Abdul Xaadir ko wetu ndeyjoor lay duggee wetu ndeyjoor ci oto nag ku ne xam ne boo cee duggee jiital wetu càmmoñ moo lay gën a jógu yow maa jiital tànkub càmmoñ moo lay gën a jógu waaw boo taxawee ci oto bi wetu ndeyjoor bëgg dugg ci oto bi lii gën a yomb ci yow mooy nga jëkk a dugal sa tànkub càmmoñ daal dugal sa jëm Sëriñ Abdul Xaadir nag ngir bañ càmmooñu moo tax day duggee wetu ndeyjoor jiital tànkub ndeyjoor nga xam dugginu métti daan dugg ci oto dugginu métti daan dugg ci oto lu ko waral topp sunna rek topp sunna te loolu yaakaar naa ñi koy bàyyi xel suñu jamono bëriwul